billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim wala hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ca gën gaa rafetig nuyin di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di leen dalal bu baax ci seen émission al asrar di bëgg lool ci teewaay bi nga xamante ni si def ngeen ko ci bis bi incha allahu taala di leen ci indil lu ama am solo loo xam ni dana tax mboolem koo xam ne yaa ngi koy yëngu yàlla tabaraka wa taala ubbi la ci. ndax bariwaana ci vidéo yi ñu def ñi ciy laaj lu jëm ci koo xam ni dafa bëgg doom, ñenn ñi di laaj ku bëgg borom kër, ñenn ñi di laaj luy jaral am njaay, ñenn ñi di laaj koo xam ni dafa bëgg a gën a juboo ak borom këram. incha allahu taala yooyu yëpp benn bu ci nekk képp koo xam ni yàlla tabaraka wa taala dogal na nga bëgg ci déglul docteur mu indi la ci lu ama am solo. mu mel ni ki nga xam ni dafa bëgg doom, yàlla tabaraka wa taala mi ngi wax ci suratu nuux di wax fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. nga xam ne yàlla tabaraka wa taala mi ngi wax ni yéen samay jaam képp koo xam ni sax nga ci di ma jégglu di wax astaghfirullaha di jégglu borom bi tabaraka wa taala, yàlla nee na dinaa la may alal waaye it dinaa la may doom, waaye duma ca yam boo faatoo dama lay tabbal aljanna. kon képp koo xam ni danga bëgg doom fexeel ba nga sax ci astaghfirullaha. bu fekkee mën nga ko da nga koy def 1447 incha allahu taala, wala nga def ko 1947. boo ko defee 1947 da ngay commencé ci lim bi gën a ndaw jëm ci lim bi gën a mag, nga xam ni ak ñoddi lay doon. boo ko defee incha allahu taala heure boo defee benn da ngay wax fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. incha allahu taala képp ku ko def yàlla tabaraka wa taala dana la yërëm te it dana la may tuttànk, waaye it du ca yam dana la may xaalus, waaye it du ca yam boo faatoo dana la tabal aljanna. kon dañuy dellu si waat rek ci beneen question bi ci ki nga xam ni daf doon laaj koo xam ni dafa bëgg a juboo ak borom këram. képp koo xam ni da ngay sëy bi neex nga bëgg yàlla tabaraka wa taala daal di saxal loolu, da ngay fexe ba boo ko amee nga fexe ku la ko bindal, ñu bindal la yuhibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillah. ñu bindal la ko 70 nga daal di koy sangoo jox sa borom kërit mu sangu ci, nga galaxndiku ci nga galaxndiku def ci saafara si, sa borom kër galaxndiku def ci saafara si, ngeen soog koo bokk sangoo. incha allahu taala képp ku ko def yàlla tabaraka wa taala dana la gën a boole ak sa borom kër, te it nit mbaa seytaane du mën ci yéen dara. ki nga xam ni it mi ngi doon laaj ni moom dafa bëgg lu mu jaay mu jar, loolu dama koy tontu comme ni Sëriñ Muhammadul Fadil Mbakke tontu woon waa ji rek, di ko wax ni ko bi waa ji ñëwee ci moom ni ko Mbakke dama bëgg lu ma jaay mu jar, mu ne ko da ngay fexe ba di jaay lu ñëpp bëgg te wàññi njëgg. loolu lu ci am solo la. waaye it képp koo xam ne da ngay jaay bëgg mu jar, fexeel ba boo ko mënee nga wut suufu xorondong nga jëndee ko pepp muy dugub. boo ko jëndee nga daal di ci tari alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dahrak wa rafa'na laka dhikrak ba mu jeex. nga daal di ko ci tari 21 fois tifli ko ci suuf si. incha allahu taala ci lépp loo ko wis, bu fekkee terrain ngay jaay boo ko ci wisee terrain ba dana jar. bu fekkee ay yëre la mbaa lu mu mën a doon rek ci loo xam ni lu ñuy utiliser la ci lu dul muy doon lu ñuy lekk, incha allahu taala boo ko ci wisee dana jar. bu fekkente ni si nag loo xam ni lu ñuy lekk la te it mu doon loo xam ne mënees na cee wis ndox, da ngay fexe ba nga wut ndoxum teen. boo ko wutee tari ci alam nashrah laka sadrak moom nga ciy tari. boo ko ci taree 16 fois nga ko ciy tari, incha allahu taala wis ko ci. yàlla tabaraka wa taala dana dogal bu ko nit ñi jëndul sax jinne yi danañ ñëw jënd ko.
ñu dellu ci ki nga xam ni dafay laaj ci wàllu rab lan moo koy dindi. rab nag dafa doon mbir moo xam ne nit ñi ngi koy wax bëraana ci ñoo xam ni ñi ngi naan rab ak jinne dañoo doon ñaar, waaye loolu it am na ñu koy wax, waaye li ci am solo ba am ci solo mooy rab mooy turu olof bi, jinne mooy turu arab bi. nga xam ne loolu yàlla tabaraka wa taala mi ngi ñu koy nettali ci suratul jinni. yàlla tabaraka wa taala diñ fa wax baada audu billahi min alshaytan arrajim bismillahi arrahmani irrahim diñu wax qul uxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni fa qaalu inna samicna quranan ajaba. nga xam ne laata yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama di ñëw, yenn ci marabu yi daan ami jinne di leen yónni ñuy dem ba fu sori ci asamaan di dégg li malaayika yi di waxtaan ak lu demee noonu, waaye bi alquran ñëwee nga xam ne dafa mel ni ay doj yu ñu leen di sànni ñu jóge fa. moo tax li ci ëpp ci ñoom ñii doon ay jullit ñii doon ñu ay jullit di yàq. moo tax ñenn ñi doonul ay jullit nag moom ñoo ci ëpp. moo tax ñenn ñi di leen wax ay rab, ñii di wax jinne, waaye nga xam ne benn bi la. moo tax képp koo xam ne daf laa dal te it mu lay sonal, fexeel ba saar boobu nga bind ko. boo ko bindee ba shatata toogu mujj ga nga ubbi ko def ci sa tur ak sa tur yaay, insha allahu taala daal di koy bind 75 fois. nga bind ko 75 fois boole ko ak reenu fuddan, insha allahu taala jarul sax ngay dem ci kenn mbaa ngay sonal sa bopp. boo ko defee sangu ko 14 jours, yàlla tabaraka wa taala dana dindi mboolem jinne ju newoon ci yow di la yàqal mbaa mu la doon indil yenn gàllankoor yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. والشكر كما دام سلاما على من اهتمى